Amis certains internautes de BaolTimes TV tey ñu dikkat toujours di topp seen événement festival des enfants du Baol comme ni ñu koy defee saa su ne ñuy organiser di topp organisation di topp ambiance bi tamit tey ñu ñëw auprès de la population de Diourbel di leen laaj seen sentiment seen i gis-gis si décembre Diourbel ak li nga xam ne l'entreprise Diaw Bass organisé na ko ak say collaborateurs ak say partenaires tey nag ñu ñëw ak suñu benn monsieur di ko laaj ban sentiment la am si décembre bi. ok waaw maa leen siyaar bu baax waa BaolTimes di leen bëgg lu bëree bëri te am kontaante ci yëf yi ni mu demee nii quoi xam naa wax ji moom mën na bañ a bëri mais wax dëgg yàlla satisfaction la ñu am daal. parce que lii moom occasion la daal pour kenn ku nekk génn ak sa famille am pour promener ci dëkk bi te waaw initiative bu rafet la daal franchement par la Diourbel gépp ñoo ngi remercier Diaw Bass kontaan nañ si rafet ci initiative bi tey ñaan mu def ay éditions yu bëree bëri te ñun ñëpp ñu yàgg ko fekke daal. franchement par initiative bu rafet la Diourbel yëpp am nañ si kontaan daal ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax di leen remercier aussi ci taxawaay bi nga ñu taxaw daal maa ngi leen remercier lu baax. sëñ bi monsieur Niang ban gis-gis nga am si organisation bi nga xam ne tey waa festival bi organisé nañ ko. vraiment xanaa rafet vraiment c'est une bonne idée boo xamante ni njaaram lii la soxla woon ron rafetlu la sa luñ gëm la aussi. kon dañuy ñaan yàlla organisateur chef d'organisateur bi yàlla gën ko dolli kattan ba mu gën a nekk festival yi gën a mag vraiment duñu rafetlu la waaye c'est une très bonne idée. nan nga gisee exposition yi nga xam ne gars yi nekk ci standing yi indi nañ ko. waaw maanaam c'est intéressant xanaa dañuy ñaan yàlla la prochaine fois yeneen entreprise yi ñu ñëw gën a wane seen bopp parce que ñun doomi njaareem bu li amee dañ siy kontaan quoi vraiment dañ see kontaan trop kon ñu ngi ñaan yàlla. La prochaine fois yeneen chef d'entreprise yi ñu ñëw exposé parce que vraiment c'est intéressant daal waaye. ana ban yëg-yëg ngay am si ginnaaw ba nit ñi daan gis nit ñi di dem décembre Dakar Saint-Louis ainsi de suite cette fois si année yi passé ñëpp di préféré toog Diourbel ak décembre bi ban yëg-yëg nga si am. non xanaa yëg-yëg bu neex comme doomu Bawal moom li ma wax toujours rek doomu Bawal am na loo xam bu ko gisee Bawal rek day kontaan moo tax Diaw mi nga xam ne moo ko organisé. dañ koy ñaanal yàlla suñu borom gën ko dolli ay idéem gën ko dolli kattan ba li mu bëgg a def mu def ko parce que doomu dëkk bi rek ñoo ko mën a développé loo vraiment luñ rafetlu la parce que li nga xam ne dañ ko doon gis di ko gis Saint-Louis di ko gis Thiès di ko gis Dakar di ko gis faneen su ñëwee kenn ñëw am initiative yi def ko fii vraiment luñ rafetlu la su luñ bégte la vraiment waaye. am si contentement rek parce que lii tamit Diaw Bass def dafa neex. te nekkul c'est la première fois mu di ko def 2020 tamit defoon ne ko ñun ñoo fi nekkoon fii si manège bi di ko ñaan rek di ko wax daal di ko ñaax Diourbel daal dëkkam la lépp lu mu fi def tamit rek du pertement am loolu rek lañ koy wax. ana lan ngay wax parents yi nga xam ne dañuy faral di koñe seen i doom pour ñu bañ di génn ndax lii fekk bokk na si li nga xam ne leen di permettre ñoo divertir te c'est un moyen de loisir ana lan ngay wax parents yi. parents yi nañuy bàyyi seen doom ñuy ñëw nekk fii di jeu parce que xale tamit amul lenn lu dul loisir rek ñëw fii fo day tax xale daal bu ko tëj daal tëj. waaw mais li ñu njëkk a def rek mooy dañuy remercier quoi Diaw Bass parce que lii nii dafa nice pour man instant bi ñëpp dañoo war a ñëw teg ci loxo parce que lii nii dañ ko manqué woon léegi nag bu ñu amee nag benn jeune boo xam ne carrément xam nga dafa am ambition xam nga di teg lu mel nii li ñuy def rek leen dong la muy di ko ci jàppale. di ko ci encouragé ndax mu gën a am fit pour gën a teg quoi muy gën a nice waaye. ok nan nga gisee organisation bi nga xam ne l'entreprise Diaw Bass ak ses collaborateurs def nañ ko. waaw mais ça va nice ndax parce que instant bi lii rek moo fi nekk man pour man instant bii nii moo ngi koy teg selon ay moyens quoi fi mu yem de fur et à mesure muy dem muy gën a am xam nga muy gën a am yeneen bagage muy gën a nice mais. instant bi moom nice quoi man d'après quoi loolu. waaw festival bi nu ma ko gisee daal mi ngi neex xale yaa ngi amusé wu di def lu leen neex mi ngi noonu rek waaw baax na. après ñu gis la nga ñëw ci festival bi ana lan moo la fi indi. nan nga gisee jeux yi ndax neex na la wala. ñu di gis jeux yi nii Dakar la daan am tey Diaw Bass indil leen ko lan nga si ban yëg-yëg nga si am.
ana lan ngay wax maire bi nga xam ne mi ngi waaj a ñëw fii. papa xam naa ne baax nañ ñëw yàlla ñu dem màkk moom. lan ngay wax maire bi waaj a ñëw pour mu mën di organiser lii. su nee na moom xam naa fii dina gën a neex. te fii lépp lu fi am dina mas a ñëw ba léegi.